mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxu ñu nit xaalis. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. dama ne nag lu ko jubloo mu ne fu ne la fay sama tànk yi ma jóge Koloba ba ñëw ba fii ñëw fekk paquet fii dama ne monsieur le président de la République Macky Sall dañuy wax ak yow man may daal sama liggéey permettre moo ma permettre je suis en politique ndax damay liggéey ba xale yi Pastef di liggéey ba APR waaye ñëpp sama njaboot lañu muy waa Pastef di sama njaboot waa APR di sama njaboot ak yeneen parti dama ne monsieur le président xam nga lu ñu lay ñaan xale yi nga jàpp say doom lañu xale yi nga jàpp say jabar lañu xale yi nga jàpp say dëkkandoo lañu amuñu lu dul seen waajur yi ñu seen yaay lañ xale yi am ñoom ñooy dëkkoo ci indi ci kàddu pour seen yaay dund xale yi dëkkoo ci leen ci kàddu pour seen baay dund monsieur le président xale yi li ñu jël li nga jàpp ëpp na lillahi wa rasuuli yi ñun 2012 ñoo taxawal ne xale yi taxaw nii tey di ñafe 2012 maa ngi fii maa ngi Washington maa ngi Baltimore maa ngi Philadelphie maa ngi New York ngir nga toog kon tey boo demee ba tey xale yi na ñoom ñoo choisir lillahi wa rasuuli yi yaay seen mag yaay seen nijaay jiitu mu topp sa gannaaw waaye nag koo leen bëgg ñu bokkoon na xale yi nga tey bëri na nga génn xale yi Ousmane Sonko mii génne ko Sonko melatul ba moom Cheikh Bara Ndiaye génne leen Hannibal Djim ñoom ak kenn xaar Oustaz Assane Seck Badilou Keita ñoom nit dof Ami Dia jigéen mais monsieur le président ñu ñaan dinañu ñaari soxna Sonko koy def démb man noonu laay def Marème Faye Sall yow nga sama nit di sama xarit ba mais derrière chaque grand homme ñaar une grande dame ma xala ko sa borom ko ñu Macky Sall ñu ñaari xale yi am ñu suñu ko ko wax ak ku la ko waxul ñaay ñëpp seen xol ñu toll boo demee bu tëdd bos maa nga dem pour ci jam ñaaju xale ci doxataan seen mbéy ñu moo fa fekk dal nga xam nga nan lañ leen ba am dem parce que seen doom yi lañ doon jàppale pour ñu toog seen doom yi lañ doon jàppale pour ñu jox leen dem parce te xale yi ñu ngi jox kaso monsieur le président lañ soxla moom yërmande waay s'il vous plaît yërmande ba bàyyi mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxu ñu nit xaalis